asalaamaaleykum chers téléspectateurs yéen ñi di seetaan Baol Times TV tey ñu wàcc sur le terrain ci seen reportage du jour jublu ci li nga xam ne tamit moo di wàllu gerte gi wàllum gerte gi nag nekk fii nii benn wax boo xam ne daal benn coow loo xam ne daal moom la ñuy farataal. njaayum gerte gi nag nekk benn sujet boo xam ne tey nekk na sujet tabou ba léegi ci diggante jaaykat yeeg ak jënd yi ak li nga xam ne tamit moo di état bi jaaykat yi nga xam ne tamit nag ñooy jaay gerte gi ñoom nag ñu ngi xamale fii léegi daal ba léegi ne seen gerte gi jarut maanaam dañoo am li nga xam ne tamit moo di stock boo xam ne nii tey ñu ngi ko yore daanaka bëgg nañ koo jaay waaye mënuñu koo jaay amaana prix yi li nga xam ne tamit moom la état bi déclaré ak ñoom prix yi nga xam ne tamit moom la ñu bëggee jaayee gerte bi nekk daal xel ñaar ci seen diggante ba ci ñi nga xam ne tamit ñoo war a jënd gerte gi tamit ba léegi accès guñu pour jënd li nga xam ni moo di gerte ñu taataan suñu micro ak ñi nga xam ne tamit ñooy jaaykat yi ñu àddu ci li nga xam ne tamit moo di kàddu. maaleykum man Cheikh Touré maa leen di nuyu syndicat gerte dafa amul gerte gi bëri ko boo déqi ba bàcc ko ñaari saako lay doon kon ren gerte amul waaw léegi nag gerte gi tey mi ngi jar 450 fii fure bi mi ngi jar 450 beneen gerte bi mi ngi jar 425 bu fii ba Saloum noonu la nawet mel taw na normal mais gerte amul dugub bi mi ngi jar 375 moom lay jar fi mu nekk nawetu ren ma xam naa ne moom ren ji bu ci gouvernement bi dugul loxoom musiba dana am ci béykat yi moom parce que gerte amul dugub amul mboq amul dara amul ren te asamaan si taw na normal na mu war a tawee taw na waaye yàllaay baaxal ren nag moom gis ngeen li xew ñëpp gisandoo nañ ko. li ko waral cause bu simple la rek xam nga avant état danoon subventionné danoon base pas subventionné sax mais danoon lebal béykat bi da ko doon jox gerte jox ko intrant jox ko lépp n'est-ce pas su béykat bi su béyee ba pare dem fay borom di jës ci gerte mu jaay ko mais cette fois-ci c'est pas le cas. man li ma fa gis mooy béykat yi ñoom ñoo jëm uti seen gerte ñoom ñoo jënd seen intrant ñoo jëm seen lépp dans ce cas man je me demande état bi nu muy amee doole ñëw ne ko sa gerte gi nag nii nga koy jaayee politique boobu la ñu war a changer certainement ba xanaa peut-être mais pas imposer ne le béykat bi ni lii nga koy jaayee mu ngi meloon nga am sam xar rek tey yar ko ba mu màgg tey nga ñëw ci marché bi ñu ne la xar bi lii lay jar loolu dafa xaw a yenuwul maanaam même le président de la république wax na ci sax nee na ne gerte gi ku ci gis prix bu ëpp bi may jaay leen ko loolu moo raisonnable loolu moo raisonnable mais béykat bi nga am gerteem am intrant am lépp jaay xaram wala mu jaay ay nagam wala mu def neneen ba am possibilité am jiwam jënd ay engrais ñëw béy ba pare mon ami soo ko bëggee gerte gi nii nga koy jaay nag loolu dafay metti dafay xaw a difficile pour nga maintenir loolu bu fekkante ne nag dañ ko leble woon da nga am 200 kilos wala 400 kilos nga jox ko béykat bi ne ko sa gerte gii kat dama la koy lebal engrais ngi nii xam nga kooku noonu mun nga ko ne lii nga koy jaay wala bu ko jaay it mu fay la gerte n'est-ce pas bu la fayulee su boobaa da nga am ci moom yoon mais nag je vois très mal que ne nag ñi ñëw amul dara état bi lu mu def par rapport aux paysans ba pare bu leen a imposer gerte kooku dafay xaw te prix bi cherul bu xam nga boo seetoo par exemple daaw li ñuy jëndee de semence yi ñu ngi ko doon jëndee 1200 francs benn kilo kemb 1200 francs lañ ko doon jaay imagine toi nga jënd ci lu mot 200 kilos wala 300 kilos nga fàtte jënd intrant soo ko jaayee 220 mais da ngay perte mon ami loolu moo indil prix bi cher prix bi dafa raisonnable aussi prix bi dafa raisonnable boo ko xoolee dépense yi mu def par rapport ak moom li muy bu jaayee lan la ci war a am day raisonnable parce que différence boo ko xoolee bariwul dara boo jëlee différence boo jëlee semence bi prix semence bi nga jël prix engrais bi nga ci def ak li nga ko jaayee ce prix de revient dafay raisonnable. xam nga état bi mooy système politique bu njëkk bi rek dañu war a delloo si waat parce que loolu béykat bi loolu la xam nga bu njëkk ba nga doon jaay gerte boobu baana bariwul fii ñiy jaay gerte ci marché bi amul coppe ngay dem nga taaraar sa gerte taaraar ba mu set nga ñëw teg ci bascule bi ñu leen la yaa tant de kilos nga fay say bor ñu ne lebaloon ci coppe bi bu dee engrais amoon nga ko nga fay ko n'est-ce pas di nga desay yow yaa ko moom mais léegi c'est pas le cas nag politique boobu la ñu war a dellu si dañoo war a xool ban politique la ñi di amee semence c'est ça le problème nañ ko nag la ñuy dimbalee béykat ba mu mun a am semence wala bu ñu ko lebal semence mais bu fekkante ne dañ lay bàyyi ak sa bopp rek yow dong ngay dog di daanu sama waa ji nga bëgg nag ñuy dem ba ca cappaandaw ga ñu ne li nga koy jaayee man je trouve ça très mal moom
loolu daal moom noonu laa ko gisee grosso modo. ginnaaw bi jaaykat yi li nga xam ne addoo seen i kàddu ñoom nag ñu ngi ñuy xamal ne wax dëgg fa yàlla bëgg nañoo jaay seen gerte waaye daal li ñu koy jaayee nekkul leneen lu dul 450 wala 475 ginnaaw bi état bi génnee ab li nga xam ne mooy bataaxal naan nañ jaayee gerte bi li nga xam ne moo di 225 ñoom nag nanguwuñoo jaayee gerte gi loolu ndax nee nañ ñoom ñoo jënd seen i semence ñoom ñoo jënd seen i nangam ak sàngam ñoom daal boo bëggee dégg-dëgg maanaam lépp loo xam ne tamit ñoo ko def ba am gerte gi daal ci seen i poos la jóge am na ñoo xam ne tamit ñu ngi àddu naan bu njëkkaan politique bu njëkk ba état li mu daan def mooy moo leen doon jox semence di leen jox lépp ba pare nga xam ne bu ñu bayee ba pare bu ñu génnee seen gerte état bi moo naan leen jaayee leen nangam ñu jaayee nangam ndax loolu duñ ci frais benn dërëm ba tax na dañuy d'accord li nga xam ne tamit moo di état bi ngir joxe li nga xam ne tamit moom la prix gerte gi di jar mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci li nga xam ne moo di information di leen jox dig daje incha allahu rabbi Baol Times TV la vitrine di Baol ki leen doon defar reportage bi di Mamadou Mbaye